mbokk yi maa ngi ñaan képp ku gis sama vidéo bii tey jii lay xéwal gi ma leen indil wallaahi alazim Serigne Salamou Ndiarème kenn mënu koo fay maa ngi ñaan nag képp ku gis vidéo bii nga bës kër partagé ko yàlla nga bokk ci ëllëg ñi nga xam ne Serigne Ndiouga mayam yu rëy yi ko saa borom may dina lañ ci sédd tey jii maa ngi fii ci armée yi Xalxuus di Tiwaawan bëgg fee ziar si damaa jóge Italie àggaguma sax ndax dëgg ma jëm ma ne xaaral ma ziar ko da Serigne Salam moo ne woon ci ba muy dund ku ko ziar suñu borom dina la may yoolub jaamu yàlla 200 ans ku ko ziar takku sani aljuma wala yor-yorub altine ma ne nag kon xaaral ma jaafe ziar ko waaye bu ma ñëwee ba accident mel ni ma jëlal micro bi nga fàttali nit ñi ndax jëmm ji kat day jëmm joo xamante ni si ba histoire Serigne Salamou Ndiarème sosoo ba léegi ku mel ni moom ci may kenn déggu ko waaye nag kenn Serigne Salamou Ndiarème feeñal na xej yàlla yan daa réere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore mboolem rijaalullaahi moo leen feeñal te ña ca doon làqatu moo leen tiiñal moo tax ba ni nemmeeku seen i bàmmeel ngir yàlla tey siyaare seen i armeel jëmm ji sëriñ Ndiouga doon làqatu sëriñ bi ko feeñal wax ko jëmm ji ñuy wax sëriñ Saliou Diop waaye bàyyi may sekk ak jëmm jooju ñuy wax Mouhamadou Mbodj moo tax ba ndikkee wax ko dañ leen ku leen waxaloon ñu ko Assane Salam mu leen ci Assane ak këc fam bi man ne fi maa gis saa borom yaakaar naa ne man képp maa ko xam waaye nag moom de Assane Salam sëkk yàlla ci kaw suuf bu ngeen demee ne leen ko na ma ñaanal kon nag ñu àgg ci biir dem wala leen bërëb boobu nga xam ni mooy bërëbu sëriñ Ndiouga Lo bu Tiwaawan ndax sëriñ Assane Salam bu Ndiarème moo ne woon sëriñ Ndiouga Lo ca muy dund ku ko ziar tàkku saani aljuma wala yoorub altine suñu borom dina la may yoolub jaamu yàlla ñaat téeméeri at ma bëggoon fee ñëw rek uniquement ngi siyaar rek ma toog ba ma yàgg mel na ni ma Jibril jëlal micro bi nga waxaat ngir fàttali nit ñi ndax le rappel profite aux croyants donte def naa fi ñaari vidéo ci sama parcours waaye jëmm ji histoire am dafa bokk ci histoire yi ma gën a impressionné ci mbiru sëriñ bi ndax moom mii bokk na ci ñi waral sëriñ bi doon wax naan da ngeen defe ni mbirum yàlla moo ngi ci borom mboole waaye dañ ci yàlla kenn mënu koo gis di jëmm joo xam ne ñoo ngi ko denc tey jii fii fi Tiwaawan waaye nag dëkkul Tiwaawan sëriñ Ndiouga am njàmbur la jóge fa dem Mbàndeng Faas ba mu fa jugeel dem Gumba Géewul jóge foofee daal di ñëw Grand Dakar nga xam ni moom mii demoon na Njaareem di seet Serigne Salamou Ndiarème fekk ko fa bi ndikkee ñu xamal sëñ bi ni ko sëriñ Ndiouga ñëwoon na fi sëriñ bi jugee Njaareem dem Gumba fekk ko fa wax na ni bés booba jëmm ju na sëriñ Saliou Diop nee na bés booba sëriñ bi Gumba Géewul jant bi génnul daa niis ndax malayka yi tabb gun tabb asamaan si ngir teeru gi ñu teeru sëriñ Salamou Ndiarème ngir ñoom ñaar seen njataay boobee nga xam ne moom mi ba tey sëriñ Ndiouga maa ngi toog ci barabam bii te lii may wax bu dëgg moom may dëgg te xanaa ñi ma ba toog ci barabam du ci yàlla wax lu dëgg jëmm ji nag sëriñ Maguette Sow nee na ma toog naag moom ak ña Assane Salam ñuy lekk ba mu yàgg sëriñ bi ne ko Ndiouga ndax xam nga la moo tax suñu borom muur sa bëti nee mun ko déer xaw ma ko de mun ko saa borom damaa xamal ni koo xool mu texe te bëggul nga texel ab saay-saay moo war a saa borom muur bëtam yi nga xam Serigne Salamou Ndiarème ba tey yabal na fa jëmm jooj ñuy wax Baye Mohamed Seck ak Mouhamadou Mbodj nee na bi ñu dikkee wax leen ko fekk ni si miñ leen kooko de ku ko ziar yoorub altine wala takku saani aljuma suñu borom dina la may yoolub jaamu yàlla 200 ans Baye Mohamed Seck nee na bi ñu ñëwee ci kër gi fi ñu ko fekk maanaam xeebu gi mu xeebu tuuti lool nga xam Baye Mohamed Seck nee na loxom boobu day mel ni sëñ Salam ne loxom boobu di mel ni parental bu feebar bu ko bu tubboon suuf def nii jublu ci suuf jël place asamaan ji place suuf sans borom def ko wax na sax ni am na ba sàngam ko jox loxo sëñ Salam nee na mel na ni jox nga loxo Muhammadu Rasulullahi biñ dikkee ni ko sëñ Salam moo ñu xamal ni dañ ko dikk di xamal ko ni ko dañoo xamal ni ku la ziar am yoolub jaamu yàlla 200 ans dañuy ñokket ni ku leen wax loolu ñun ko Alxasan Salam mu leen ci Assane ak këc fom bi waaye moom de bu ngeen demee neen ko na ma ñaanal ndax moom kat secret yàlla la ci kaw suuf nga xam Serigne Saliou Diop sil ma xam nee na bi ñu ñëwee ñëwit di ko ziar si dikk leen ñi ko ñun Touba lañ jógee da laa ziar si mu ne lu ngeen doon ñun ko ay murit lan mun leen ay murit ngeen mun ko waa mun leen waaye nag xabul rek moo am solo xabul rek am solo dal leen moom day Assane tafar laa ko tuddee tafar nag mooy le phénomène secret yàlla bu rëy boobu ci kaw suuf nga xam ne jëmm la joo xam ne bi mu faj wàccab liggéey ma abdi si da baax da koo teg fii ci juntu jumaa ji lu yàgg ni ku bëgg a gis xul bu sama jamono moo nga nee tëdd di jëmm ju doy waar Serigne Ndiouga Lo di jëmm joo xam ni daana ñëw ndand faal di seet si bàyyi ba si jaxate loolu bi ma ko waxee dama ne ko sa bàyyi wëlu yàlla la ndax jëmm ji kum jug dina seet si wëlu yàlla nga te jëmm jooju dama nekk damaa dem ca barabam ba àndulaay di fa dugg di ko siyaar te xamoon mooma
nga xam ne Serigne Salam mu Njaareem wallaay raatim suñu jéego yi lu ñu jug dem rek man gëm naa ni moo ñu ko def loo kon nag ñoo ngi ñaan képp ka nga xam te ne sii gis nga vidéo bi nga partagé ko ba ñu bëree bëri ñëw fii ziar ci ko ngis moom meloon yool boobu ndax fii nii kat jaamu yàlla gu yàlla nangu moom kenn xamutu ko waaye lii day lu wér te Serigne Salam mu Njaareem waxul yàlla may wax loo daan la wax na naan yàlla wax loo na ma wax naa kum neex nga gëm kum naqari nga weddi fa man shaa fa yu'min wa man shaa fa yakfur alxaqu min rabbakum dëgg nag suñu borom ko moom wa hëbli salaqan wa hëbli tuqan wa nawir jinaani wa sidni qulum ahakum sidna ji seen Salam bu Njaareem ni si araba salaam jàmbaar ja ak Serigne Saliou Salam xalifa bi yàlla ngeen si kii bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bi muy ak ndaw bi muy ndaw doy na sëkk rek loolu doy na sëkk ci kéemaan boo xamante ni ndawam yépp loolu la ko dox moo tax mu teel a wër Sénégal teel a xam Sénégal daf daan xëyee Ndakaaru ndekki fa ba regg dem bokkeeg waa Ndar seen ndekki bi ma ko laajee loolu noo koy defee mu ne damay dem ba ci dex géej gi bu may jëm Ndar damay jublu fi Ndar féete suñ borom day yebal malayka yi ñu jël ñaari kuusi suuf yi dajale ko ma jéggi yegg waaw nee na day boole suñ borom day wax malayka yi nañ jël kuusug Ndar suufu Ndar xëcc jël kuusug Ndakaaru bu ma jéggee benn jéggi rek damay yegg noonu la doxee lépp lu nekk ci Petite Côte bi mag ñi ma xam ñu nekk ak moom ci Petite Côte bi ndax dama doon ànd ak moom foofu boo fa demee nag santul Salam li commencé Sendou jàpp Tëngéej li commencé Tëngéej jàpp Bargny commencé par Thiaroye jàpp fi ñu denc Ali Marie Pouy mbaaw Petit Mbaaw Grand Mbaaw ba Tëngéej ba jàpp Bargny ba jàpp Sendou jàpp Yeen Ndaayaan Ngapparo Géréw Somone ba Tubaab Jalaaw ba Yeen ba Jiwaalo Petite Côte boobu yëpp foofi jaar boo nee doomu Alassane la wala sëtu Alassane la Aydara ngay sant waaw kenn du la wax Salam Petite Côte boobu yëpp dama fa daan ànd ak moom mais mag ñi ma fa fekk ñëpp dañ may wax ne ma Alassane bu ma ñëwee buñ ne ala sëtub Alassane la ñuy wax xam nga lébu yi seen wax sëtub Alassane la dañ lay wax ne la sa maam de yéeme woon na yéeme goo xamante ni ñun daanan ko ŋàbbal saak bu waree jóge Sendou dem Yeen suñu demee ba ci tefesu géej gi buñ ko joxee saagam bu waaxoo bu ñu gestoo dootuñu ko gis loolu ma laaj ko mu ne fu ma jëm suñu borom daf may jàppandal yoon wi ndax day boole ñaari kuus yi ma jéggi dem mu ne moo tax daawuma sonn ci dox maanaam suñu borom nag du bëgg nit ki gis ni mbir mi amee day indi benn bruit wala benn ngelaw yow boo gestoo rek moom mu defal ko loolu moom mag ñëpp ànd nañ ci ñu ko daan yoral saag yi itam ànd nañ ci waaw muy Petite Côte bi boo demee foofu sant fa Salam Aydara la sant mooy bi mu nekkee Tëngéej di dox ndax foofu daf leen fa feeñu moo tax Petite Côte bi dafaa jaar côté yooyu boobu mi ngi tudd Yunus Aydara léegi bi mu dellu siwaatee jaar Petite Côte bi ñoom bàyyi nañ Salam gi moom Bawal la ko jëlee léegi nag ñoom xamuñu Alassane Salam Alassane Aydara lañ xam moo tax foofu boo fa demee yëpp Aydara lañ koy wax waaw foofu itam wane na fa kiimaan gu ne am na ku ñuy wax Somone ku ñuy wax Baye Lamdi Diouf kooku sama naa tudd turam ndax doomam moo ma nettali histoire bi Baye Lamdi Diouf moo nekkoon chef de village u Somone boo demee Somone mag ñëpp a ko xam doomam Baye Mbay Sooda moo ma ko nettali te doomam Baye Mbay Sooda moom li tax ma xam ko dama faa ma sa ànd ak sëriñ bi génn na àdduna nag Baye Lamdi ci mag ñi la bokkoon moom ak Baye Mor Marim Diop Baye Lamdi bu ñi muñ Somone dëgg boo leen ko laajee danañ ko wax nee na daf faa ñëw ne ko Mbay Sooda sa baay day sama wëllëre la woon waaye gis naa ñu téye ko jàllul mu ne ko sëriñ bi lan moo tax jàllul mu ne ko dafa am suuf soo xamante ni daf ko nangu woon ci lébu yi ci xam-xam bu ñuul mu ne waxoon naa ko nag ne ko na leen delloo suuf si waaye fa mu denc la mu nangoo woon suuf sa la xamatut dafa suuloon benn béjjën waaw mu ne waaye na ngeen ko wutal ñaari fasi naari góor ay jàkkeer ngeen saraxel ko ñaari ilimaan yi tudd Muhammadu Baye Mbay Sooda bañ ko defee ca déwén sa dafa ànd dañoo ànd ñëw fa man ak moom mu ne ko Mbay Sooda sa baay dem reena
kontaan na xolam sedd na jàll na waaw waaw waaw. am na ku ñuy wax itam ci ministre Abdou Diouf yi la bokkoon ñu koy wax Alassane Jali Ndiaye kooku itam am na lu mu digaloon baayam ca mag ña la bokkoon yéen la dëkkoon waaw ginnaaw yàlla moo ne nañ jël ci alali baayam bënnal ko ci ay teen waaw pour mu wane rek te ñooñu ay chef de canton yu mag lañ woon ay kilifa lañ woon fañ nekkoon pour woon la rek njàmbaaram ak fitam foo ko takk wees na ko waaw. mën naa tudd noonu ma ko tudde ci autorité yu mag yooyu di ay kilifa noonu laa ko mën a tudde ci chefs religieux yi yoo xamante ni am na ci boo xamante ni kilifa gu mag fonction bi laay bañ a tudd mu yoroon ko ci jamonoy Abdou Diouf dañoo ànd mu ñëw invité ñu këram añ mu rey ab gàtt keroog defe naa Mbaye am na ñu ko xam ci yéen sëñ Mbaye am na ci photo yi moom mu la ko sëriñ bi nekkoon ñëwal ñu ngay gunge ñu ndax diw mi moom bu daan dem ci kilifa daf may wax ndax Cheikh mën naa dem wala déet waaw daf ma daan laaj ne ma ndax Cheikh diw de def ne naa ñëw añee si këram ndax mën naa dem ma ne ko ah waaw mën nañ dem de ndax man booba li ma ci jublu woon togg gu neex ga ñuy lekk rek laa ci jublu woon moom laa ci jublu woon ah waaw boobu xale moo ma ci jàppoon ci jamono yooyu man ñaar taxoon na bu daan yàkkamte di dem seeti kilifa dinaa ko bëgg koppar yi ñu koy jox ak togg gu neex gi ñu koy toggal ndax booba nag loolu laa tollool waaw weesu naa loolu fi mu toll nii waaye booba loolu laa toogoon bi ñu demee dañoo dugg ci kër gi rek mu ne ko ana sax soxna si ministre la woon jamonoy Abdou Diouf mooy bi leen Abdou Diouf wàccelee 190 yi indi na ko fii seetse ko fi bu ma tuddoon turam wax fonction bi mu yoroon ministère bi mu yoroon ñëpp xam ko bi ñu duggee ci kër gi rek daf na ko ana sa soxna si mu ne ko mi ngi ci biir mu ne ko woo ko balaa may dugg ci salle bi mu ñëw mu ne ko yow da ngaa dem ba Espagne mooy faak yàlla diw ca tur wala jaar Mbaye mi ñu gunge wallahi lal asim mi ngi ci dëgg maa ngi ci caaxaan dafa tiit bay tuur ndox tubéyam muy seet ni sëñ bi nag gees na ko waa Mbaye luy tooyal sa tubéy ji ni mu ne xam man kat sëñ bi li nga wax dama koo xamut mu ne ko lu yàgg-yàgg balaa ñuy julli tisbaar na nga ko xaj daal di ne ko abal mag satala mu jël satala daal di jël ngi bàyyi téye tubéy gi sëñ bi di ko ci xottil mu di ko def nii mu ne ko laa ilaha illallah yow Mbaye kii di nit dong yow kon boo dajee woon ak suñu borom nooy def mu ne ko sëñ bi kay damay def lu topp ci lii rek li ci kawam rek laay def benn yoon waaw waaye lii sëñ bi di mënoon ngaa bàyyi ba wéet ak moom mu ne ko déedéet wax gi ma ko wax mbooloo mi dégg ko moo dindi bàkkaar bi daal di jël buum ak musóoram la takk dajale ko yeew ko ba mu yegg mu laxas ko ci baatam sëriñ bi moo jël ndaw si di ko womate ci buntu kër ga ba ñëw ba ci borom këram ne ko téyel jéggal ko ne ko jéggal naa la lépp lu ma la mas a def wala ma mas ko dox wala ma mas ko wax jëkkër ji ne tekk mu ne ko waa ji jéggal ko ndax yow kat ba nga ñëwee njaareem dama laa futti ba nga set ngemb la wuti marché ca la sa bàkkaar dañuy kon kii damay dindi bàkkaaram ñun def nga def daal di ciy teg ne yéen ñaar rek a mën a ànd waaw moo tax jéggal ko comme yàlla jéggal na la jéggal ko nga ànd ak moom dem àjjana waaw kooku tey bu ma tuddoon turam ñëpp xam ko noonu la ko defee ay kilifa yu ma xam waaw ci ak njàmbaaram ak mayam. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ne xasam. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam dem Sëriñ Salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu bàccu Sëriñ Tuubaa la.